nako wacc tek ko fele mu jëf leen tek ay yi nga xam ne dañuy jox murit yi ñii ñoo leen jiite yéen murit yi lii ngeen gëm yéen kii mooy sa porte parole ah yéen murit yi booy bi mooy seen porte parole quoi gis ngeen lu mu wax kii yéen boo leen def boo tax ma ne yéen est-ce que yéen non est-ce que yéen des fois boo leen demee fee du ñu dugal ci ndox mi affaire jox leen ngeen naan quoi mais yow naka ngay déggee lii naka la nit di waxee lii yow nga nangu quoi c'est ça veut dire que yow benn objet nga quoi mooy yow del joxe yow boo joxewul amoo njëriñ waaw ko nga xam ne moom ab sëriñ la di ci yoonu yàlla yóbbu nit ñi ci yàlla mais moom day tànn kan mooy joxe kan moo dul joxe ku joxe nee na mu àggale la ka dul joxe rek nee na yow mu wàcc la yow deewal ci réer yow sa yoon newu ci yow foo xam jëmal ndeysaan lii mooy diine lii mooy sunna mbokk kuy répété ay commentaire da ngeen koy muté répété commentaire day kii laa kuy répété muté leen ko waaw bu kii mooy Boy Bass lii rek la fi nekkee du ubbi téere jàngale Boy Bass du xutba Boy Bass la wax yàlla nee na munoo dem ci Boy Bass ba ne tey de sama imaan moom fees na dell sama ngëm yàlla fees na dell non loolu munul am munoo dem ci Boy Bass ne jàngal na ma benn xadis bu bees tàkk munoo dem ci Boy Bass ne jàngal na ma benn ay alxuraan bu bees tàkk Boy Bass la lay wax Boy Bass nee na la Serigne Touba nee na taalibe bay joxe adiya téyel waaye taalibe ba la dul jox adiya nee na football ko mu dem yoonam nee na la mu wax yëpp wax ji lii rek a ci am solo nag mooy koppar gi mooy kaaleen joxe leen koppar gi mais baskal la yëpp léegi nag lii nag faaw nga yëpp ña ngay waxal dëgg nag nga mën a wax genre kàddu yi waaw faaw ña ngay waxal faaw nga yeb leen dëgg doo leen mën a wax lii doo ko wax lu dul ay nit ñi nga yeb lii doo ko wax lu dul ay nit ñi nga yeb mais nit ñoo respecté genre waxee doo la nga wax léegi lu ci gën a doy waar lu tax mu wax lii ay Baay Faal leena lay wutal oto ñan lay wutal oto bas ñan lay wutal oto ay yéefar du Baay Faal yëpp nag mais soo dee kuréel Baay Faal rek moo ñu ci ëpp duñu julli duñu woor ay mécréant miscrédenti ay yéefar bas nee na yéen jullit ñi di julli di woor jël leen seen alal ngeen jox ko ay yéefar ay Baay Faal yu dul julli di woor mu ngi woote ci nga jël sa alal jox ko koo xam ne daa màbbu julli daa màbbu woor daa màbbu joxe azaka muy kan muy Baay Faal xool leen Baay Faal yaa ngi noonu toog léegi moom mu ngi laajal ay yéefar yu julli lay laajal addiya nee na jël leen seen xaalis yéen ngeen financé ko ñoo xam ne duñu julli duñu woor pour ngeen joxe oto ñoom si bi tegal mu leer du ma leen sosal de seen wax lay teg benn pour benn ñu continuer vidéo boobu non arrière fi ma bàyyi foofu dara ëpp ko tuyaaba ci yoon te Serigne Touba waxoon na Cheikh Issa Diène na ko mbaa amoo taalibe bu nanguwuta liggéey mbaa amoo taalibe bu nanguwuta liggéey mu ne ko moo ko amee di bëriwul mu ne ko su ma ko amee de bëriwul mu ne ko boo ko amee sa wàcc ko mu ne ko boo ko amee wàcc ko ndax taalibe murit bu nanguwuta jox sëriñam addiya bu nanguwuta jox sëriñam addiya nangu ko liggéeyal ab sëriñam mënu koo jëriñ mënu koo jëriñ mooy li ci am solo kon loolu képp mooy li ci am solo waxul dëgg xoolal sëriñ daa mënul jëriñ kenn dara sëriñ mënul jëriñ kenn dara day meew naan ab taalibe bu du jox addiya sëriñam mënu koo jëriñ sëriñ mënul la jëriñ tous yàlla mooy jëriñe wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha keroog yawmal qiyaama yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah keroog yawmal qiyaama bakkan nit munu fa jëriñ nit tus comme waxul dëgg day meew Bass Abdou Khadre day meew bu fekkee dafa ne sa sëriñ da lay jëriñ keroog àllaaxira boo ko joxul addiya du dëgg ay nar la sëriñ jëriñu tous sëriñ ñu la nëbb di la jëriñ ci àllaaxira sëriñ Tuubaa oo Ibra Faal oo sëriñ Fall loo
xam Abdou El Hadj Malick Sy ñëpp a ci yam Baye Niass ñëpp a yam kenn mënul jëriñ kenn tous àllaaxira seen bopp la ñuy tal yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughni kenn ku nekk si ñoom yowmal qiyam am nga lu la doy mbubb ak tubéy yàlla nee na am na kenn ku nekk ci yéen yowmal qiyam am nga lu la doy mbubb ak tubéy naan ay sëriñ boo xam ne du jëriñ yéen Sénégal ngeen gëm ni ngeen toog gëm ni yéen sëriñ da leen di gërëm keroog yowmal qiyam quoi da leen di jëriñ keroog yowmal qiyam lii waxu tubaab yi waxoon lii wallahi ñëwal ci tubaab yi nga naa ko daa am nit ku may jëriñ keroog àllaaxira nga xool damal ci naar yi nga naan leen daa am nit ku may jëriñ keroog àllaaxira nga xool parce que yéen la ñuy yàpp yéen Sénégal yéen la ñuy yàpp parce que xam nañu yéen seen xëy dañ ko naan parce que lii naka la nit di waxee lii yow ko di ko topp nit ku la ne yow boo joxewul addiya yow soxlawu la nga continuer topp nit ko nit ko am tànk loxo nopp bakkan baat gémmiñ dem ginnaaw kër di sëy te xam nañ sëy balaa nga koy def fan ngay jaar da ngay tekki tubay xam nañ cooro bi ciy daj nit ko nga ne yow moom nga yaakaar keroog yowmal qiyaam moo la ci génne sëtam toog di la gëmloo ni moom yowmal qiyaam moo la res soo ko joxul da ngay torox parce que bu lay gëmloo ni yow boo joxul addiya yow da ngay torox quoi kan moo lay toroxal Serigne Touba moo lay toroxal Serigne Touba nekk ci bàmmeel ku nekk ci bàmmeel yow moo lay da ngaa gëm ni ku nekk ci bàmmeel moo lay toroxal quoi yow da nga nangu yow gëm ni ki nekk ci biir bàmmeel maanaam suul nañ ko yeex yi fa nëx ñu koy ziar di sànni xaalis yow bas kooku la lay gëmloo ni kooku mun na la toroxal quoi yow nga gëm ko nañ dem oto yi kan nga koy jox kan ngay jox oto yi kon sëriñ bi nee na mi ngi digal taalibe yépp am kattanu mën a joxe ak oto ko am kattanu mën a jox Baay Faal yi ak oto na ci joxe ndax du doy na ci joxe ndax du doy ndax liggéey bi daa rëy ndax liggéey bi daa rëy ko amul kattanu mën a joxe ak oto ku amut kattanu mën a joxe oto nag mën a joxe addiya te mën a joxe addiya du sax ju sax di ko ci def di ko ci ànd ak ñoom na ko ànd ak ñoom ak liggéey bi moom ndax liggéey bi moom xam ngeen ne doole koy def xam ngeen ne doole ma ko def waaye kattanu la waaye kattana koy def lii da mooy seen bëccee jàngalu la aaya jàngalu la xadis waxu la yàlla nee na waxu la yàlla nee na moom ñaar moo ko ñor oto ak addiya mais oustaz moom lii moo ko ñor waaw nekkul parking la bëgg kii quoi non si loolu lay wër kay boobu oto bee ko ñor ak lan oto bee ko ñor ak addiya bi maa wax na ba jeexal yow mënoo ne tey man lii laa jëlee ci waxu Bass Abdou Khadre maanaam tey Bass delloo dama ci yàlla tey sama xol tooy na ci àllaaxira mais waxam yëpp mooy yow li nga indaale yow bu mu dem boo dee borom alal yore oto yow gars yi fexeel mu jël ci yow benn ba ñaari oto maanaam yow li nga yóbbaale fekkee ñëw nga yor xaalis yow li nga yóbbaale bul dem léegi kan ngay jox oto yi ci lu mu wax te xam nañ nu mu fa demee oto yi moom ñu dañuy tànn xool la leen neex jox seeni doom ñoom ñu xool après lu ci des ñu sa loxo Baay Faal yi léegi kan ngay jox oto kan la wax jëlal sa xaalis nga jox ko Baay Faal bu dul julli du woor du aji màkk CMF nee na leen Baay Faal du julli du woor du aji màkk du joxe asaka c'est genre woy boobu noonu Bass nee na jëlal sa alal nga jox ko yéefar bu ñu kooku boo xam ne du julli du woor waaw ñu ëpp ci Baay Faal yi du ci julli duñu woor waxuma ko tuddee boppam Baay Faal fekk day julli mais ñu ëpp ci ñoom xam nañ leen ñu set ñoo ngi noonu ñoo toog noonu ak seeni kanam yu lëndëm duñu julli duñu woor ñoo toog foofu ñu ngi ci image yi yaa xayti mulaana kii de mooy Bass gis nga lii la leen Bass di arra kii mooy Bass kii mooy porte-parole des mourides kii mooy Bass Abdou Khadre lii de lay wax du dara loo xam ne diine la waxam yëpp ci lan lii rek waaw doxal saa maam saa baay yëgal jàppale bu leen yëgal waaw indil na ñëw rek addu kalpe na ñëw na dikk mbokk yi cœur orange bu leen ko fàtte àggalil sibi wala ñu dem ci beneen ay just toi qui vas sinon ñu dem ci beneen rek ok ñu dem ci beneen daa mel ni boobu yow yaakaar naa dajeeku na quoi ñu xool troisième dara ëpp ko tuyaaba ci yoon daa mel ni même vidéo bi la quoi
dem ci beneen jël beneen 4e vidéo Bachir Maguette gii mooy baa sur bi nekkal ni Bachir Maguette gii leeral gi day baax ndax day dimbali nit ñi ndax man baaxuma sax di weddente ala tontonte du sama jikko gën a du ma ko defee bu dee lu jëm sama jëm damay bàyyi rek addunay atte ak taarix muy atte waaye weddi moom am solo ndax la ci suñu saa yi waxoon rek suñu bilaat suñu saa yi daa waxoon ne sax suñ la waxee nga weddi ko boo wax lu lay wax boo weddi di bàyyi kon la nga weddi lu lay wax yëpp dëgg la ay wet lu lay wax yëpp dëgg la continue déglu leen du aaya de ba tey amul aaya amul xadis de leen déglu rek déglu leen suñu bilaat daa waxoon ne lii lay tuumaal moom dee ko weddi ci say jëf waaye boo ko weddi ci say wax dee ko weddi ci say jëf waaye boo ko weddi ci say wax ndax nee na mënoo luñ la tuumaal la nga weddi ko wala dañ la tuumaal ba tuumaal la loo xam sax loo xam ne tuumaal nañ la ko waaye nag bu dee loo xam ne nag luy dimbale taalib yi ngir ñu gën a xam loolu day mel ne farata la ndax at yi weesu nit ñi loolu wax nañ ko maa ngi fàttali ko 2012 Magalu Touba agsi du ma ko fàtte maa ngi jógee kër si Touba gi yëm Daaru Manaan niveau ma ne ma damaa dégg ñu dañ fi indi ambulance bu xaalis day seet wax jóge loolu kenn xamul ab xanaa xaalis ku ko doon def doo ko def ci ambulance la bu nit ñëw jox si day justifié wu de xaalis instant yi dóor bu dóor lay justifié wu di quoi xaalis buy dugg te gars yi xamuñu fan la jaar addiya yuy dugg te gars yi xamuñu fan la jaar instant yi moom lay jéem a justifié wu nu maanaam xaalisu oto yu muy laaj ak xaalisu addiya yu muy laaj ak xaalisu yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñoom dañ koy laaj ba pare gars yi gisuñu njëriñam gars yi commencé di leen duut baaraamu tuuma léegi moom lay jéem a justifié wu nii quoi bas liggéeyoo bas amoo xëy amoo gont bas Ablaye Wade boo ñëw après am ay dilam def na benn genre kii jox la ay hectare def na benn milliardaire bas amoo xëy amoo gont da ngaa xëy rek comme sa maam yi nuñ doon def xëy dajale bàyyi la fi nga xëy yow ñëw loolu ay xaalis bi fu mu nekk gars yi da leen addiya bi gars yi dugal leeralal gars yi fan la nekk aca bismillah Oustaz Massoud nee na nga épingle numéro bi quoi mooy numéro si mbokk yi bu leen fàtte mbokk mi Masek ak mbokk yi bu leen fàtte quoi xaaral naka laa koy épingle oh fan la dinaa réerati de ngay dem ci genre affaire lu mel ni big xawma affaire de magicien yooyu noonu quoi da nga gis texte yi oh waaw oh saa yi rythme bu ñu fekkoon xamul nan laa koy dafa mel ni lii la quoi sticker voilà mu ngi nii ku may jox numéro bi please après lijjantil numéro après ngeen jox loolu kan la si numéro Issa la je pense numéro Issa la 117 xaaral ma xool ko ok mooy 900 xawma lan ak lan je pense loolu la waaw boobu la am jéem a xool 900 waaw ku ko am ci gaay na ko bind waaw 935 ok 935 mbokk yi 11 tapu ngeen envoyé ko 11 53 voilà ok bu leen fàtte seen mbokk yi dañoo nekkoon ci tool bi di ci bay seen waar quoi dindi ju bari waaw lii fekk na si bu leen fàtte quoi numéro bi c'est bien vérifié ki ko joxe nii est-ce que c'est bien vérifié waaw c'est le même quoi c'est le même 935 11 53 ok Mamadou Sakho du Sakhi Mamadou Sakho voilà mbokk yi bu leen xeeb quoi lu waay mun am bul xeeb seeni mbokk jullit lañ voilà ñu bind leen te lu gën a am solo ci ki ngay dimbali moo ko xam ne dañ ko tëj ci tooñ
xam nga ne dañ koo tëj ci tooñ. boo ko mënee yéegal tuuti lay xaw a nëbb quoi affiche bi. voilà moo tax faaw ngeen kooku nga gën a dimbali yàlla dafa ne wuyuti yàlla dafa tagg ñi nga xam ne ali ak faadi wuyuti amuuna ta'aama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira dañuy dimbali miskin ak yatim ak ki nga xam ne mooy prisonnier waxuma la prisonnier boo xam ne dañ koo tëj ci tooñ rawatina koo xamante ni da doon woote ci yoonu yàlla kooku loo ko dimbali wallahi yàlla da koy ful ay yiw yu bare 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 voilà yiw yu gën ci yiw mooy yiw yi nga xamante ni yowmal qiyaam da lay bett maa li nga daan def nga ñëw yowmal qiyaam fekk ko fa mooy yu mel nii mooy genre yi waaw ñii ñoo jar dimbali de keneen koo dimbali ku dul ñii mënoo dimbali dimbal bu raw nga dimbali koo xam ne da doon woote ci yoonu yàlla dimbal bu gën a fort ci dimbali mooy kooku doo ko perte mukk waaw te yiw yu day ful waaw te surtout ko am dañ ko tooñ ku mel ni ma seet nga am dañ ko tooñ bëccëgu ndar kàmb ñëpp xam ko waaye nag lépp xewal la waaw wax ji jotagul bu jotee rek incha allah lañ ci wax barakallahu fiikum léegi ñu àggali Boy Bass ba tey waaw bu leen fàtte mbokk yi lu waaye ku nekk ci yéen rek bu leen fàtte ku nekk ci yéen bul xeeb dara quoi. dama wax ko di kooku tasaare ko ci rajo te nit ñi luñ dégg gëm ko duñ xool sax lu yor maanaam ak lu yenu maanaam lu ne danga ko dégg waaye fii nañ xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon ci digg ma tubaab bi rek dafa waxoon ne sama digg tubaab yi kenn doyuma ci ñoom ndax kurul man mën nañ la xupp wala ñu xëpp la man nag mënisuma xëpp loola nag képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ku ne nit ñi dañ dul xalaat waaye Sëñ Muntaxaa wala ña ko jëkk lu leen nit adduna mën a defal lu tax lu leen taalibe Sëñ Tuubaa yi defalut lu leen nitu nguur jox ci at balaa ma ñaar fan ab taalibe bi jox leen ko te duñ ko jëfandikoo sax am naa ci lu ma leer amu ci kenn koo xam ne lañ la jox yaa ngi koy jëfandikoo dañuy suturaal rek màggalu Tuubaa gi liñ ci ñàkk kenn xamul nu mu toll. ñaari nguur yi nga xam ne sama kanam de Bas looy liggéey Bas foo jëlee xaalis Bas looy liggéey Bas soo dee yow xaalis kii bi dafa yow Bas looy liggéey fa nga jëlee xaalis Bas amoo métier Bas kenn xamul woon nga nekk entrepreneur kenn xamul woon nga am société kenn xamul woon dara Bas bi nga nekkee porte-parole nga commencé am xaalis Bas foo ko jëlee lan ngay dundee nga ay xaalis bi ñun defuñu dara jël mais lan ngay dundee Bas liggéeyoo di lan ngay dundee jamonoy Macky Sall tuddoon nañ la fi ci 9 hectares yu njuuj njaaj jamonoy Macky Sall 9 hectares dama leen ngeen bind Google Bass Abdou Khadir problème 9 hectares suuf Macky nëppal ko gars yi nëpp xam nga Sénégal nu muy def politiciens yi surtout Sëñ Tuubaa dañuy nëppal lépp mais bu fekkoon tey ka jiite réew mi jamaa fuu la yoo dem newu ci genre président Burkina boobu la kenn waxatu ko waaw yéen ñi yéen a waroon nekk ci kaso bi tey yéenay tëjaate yéen a waroon nekk ci kaso bi tey waaw ci ay suuf yu leen di tudd ay hectares yu leen di tudd yoo xamante ne ay njuuñ njaaj la gars yi ñoo ko soulevé du man gars yi ñoo ko soulevé fii du man gars yi ñoo ko mu ngi fii dugg leen Google ngeen def Bass Abdou Khadir problème mu 9 hectares. mais Oustaz maa ngi jégalu de même vidéo boobu noonu gars yi doon ko appel boobu noonu ñu ko doon def xam nga doon ko wax xaalis bi foo ko jëlee procureur affaire yooyu noonu même vidéo bi tamit mu ngi fii ah. attends mais loolu est-ce que dëgg la. ah mais voix am la de te dafa mel ni appel la woon voix am la de. loolu dama jàpp ne ay kii la quoi genre kaf la théâtre loolu. non loolu lay xaw a nirool nag ak gaañ bu nga xamante ni moo ko doon enquête noonu xaw ma juge la xaw ma lu mu nekk mais c'était sa voix de. mais mbokk yi bindal leen ma bu fekkee loolu est-ce que réellement moom la quoi. est-ce que loolu dëgg la xaaral mu kii loxo de l'autre côté après. waaw après parce que man loolu romb naa ko ba jàpp ni benn gaañ bu koy mbalak la quoi. parce que yu mel noonu. daawuñu ko enregistré quoi. genre si mais procès xam naa période boobu dañ ko bëggoon tiital rek Macky Sall xam nga bëgg la jaay pare yu mel noonu parfois dañuy def yooyu quoi mais affaire bi ça a l'air réel de. jubul moom loolu xam nañ ko mais comme procès gars yi
waaw comme procès gars yi di ko enregistré nii procès nii voilà moo tax affaire ma xaw ci def kii quoi. ah mi ngi noonu daal man moom wax naa loolu de mais après man jàpp naa ni sawaay moom la de mi ngi noonu. ay ko bàyyi ñu leerlu ba mu leer nañu teg ñu fi yor rek boobu ñu leerlu ko ba mu leer. ayja jàpp naa ñottale ñi leen njëkk li ñu def ci màggal yi buñ ci génnee lañ leen di ganalee lu ko mat te nit ñi xamuñ ko waaye ñun Sëriñ Tuubaa tax ñuy def ku fi ñëw teraanga Sëriñ Tuubaa ji lañ lay jox xamul leneen te lii ma dox yomb naa vérifier ñaa ndax ñi ko doon def ñëpp a ngi dund kenn faatuwu ci li ñuy joxe ci màggal gi muy jëm ci ñun ñii moo ëpp liñ leen di ganeele ko léegi yéen daa ma fa leer ndax day gindi nit yéen boo leen jógee naan gars yi dañ leen jox financement léegi lii ay dañuy jox léegi lii bu dul financement lan la yéen seen financement kam moo la koy jox mais yéen seen xaalis jaakatu drogue yi ñu ngi ciy joxe mbër yi ñu ngi joxe fecckat yi ñu ngi joxe ñuy joué xbet ñu ngi ciy joxe ah tekkatu dili ñu ngi joxe yéen war ngeen wax kenn ci financement bas moo ko wax waaw xaalis bu ñu dugal Touba ñu koy dugal ñan la loolu du financement loolu ñan ñoo leen di financé yéen Balla Gaye day dem joxe Balla Gaye lan la mbër xaalis bu xaraam la Wally Seck day dem joxe lan la xaalis bu xaraam la am mos ngeen gis ñun ibaadu yi Wally Seck jox leen xaalis wala Balla Gaye mos ngeen ko gis mais yéen ay caaxaankat ñoo leen di jox xaalis ah yéen léegi yéenay wax nit ñi ci financement bu ñu financé benn Oumar Sall ñu jox ko jàq wala benn keneen ñu jox ko jàq dañuy di fa julle bu fekkee sax loolu am na est-ce que ngeen di kaas te yéen ñu leen di financé yéen di dugal ay milliards yéen bu nekkoon dëkk bu jaar yoon la muy dëkku naar yi muy dëkku tubaab bi fii ban dëkk la ñu nangu ay nit dajale xaalis di ko jox nit loolu foo ko def ñu yóbbu la ci yoon ñu vérifier xaalis bi xool fan la jógee ñu teg la ci yoon waaye léegi yéen seen financé ñoo leen financé yéen ay mbër ay fecckat ay jaaykatu drogue ay tekkatu dil ay këppkatu kees yéen ñoo leen di financé waaw yéen financement yi ngeen di xas naan gars yi dañuy am financement ñi dañuy am financement mais ñooñu ay jullit sax ju liggéey seen xaalis mu leer nañ amaana benn naa bu nekk Arabie Saoudite mu am xaalisam ñoo ne waa damay financé école def ko ci yoonu yàlla mu leew ko mais yéen ay mbër dañ leen di financé ay sàcc dañ leen di financé ay fecckat dañ leen di financé waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu benn waay ay xawma la dañ leen di financé ah yéen war ngeen wax kenn financement yéen bas moo dëggal loolu bas moo dëggal financement ñu leen di financé yéen waaye sama yi may lañu jàmm waay naam bismillah àggali ñu dem ci beneen vidéo asalaamaaleykum Oustaz am na lu ma envoyé est-ce que doo ko xool nga teg ko balaa kii mu ah il faut que jox ma ko Telegram de parce que soo ma joxee fii moom maa ngi loolu laa doon wax sax wax xanaa ma kii ko si bi ma transféré ko si bi non yow da nga koy taf da ngay nekk ci digg bi en même temps écriture bi day nekk ci kaw moom saa waay mii ñuy daji nii tey day nekk ci sa suuf ben voilà je sais pas xaw ma ndax comprendre nga bu baax li ma la wax. non loolu soo ko dugalee damay réer soo ko dugalee foofu gars yi. non comme ni ngay tafee image rek nan nga koy tafee taf ko noonu tu seras au milieu et l'écriture devant mooy ci kaw moom booy bas ci suuf ba defal loolu noonu xoolal ca WhatsApp rek automatiquement image boobu da nga koy télécharger rek taf ko. ok après naa ko xool ok. ayja ba ci sa liggéey bi yomb te lii sëñ Muntaxa Cheikh Mamadou Muntaxa waatuwaat di liggéeyam bu rëy bi nga xam ne ca ba ma ko jëkkee wax ba wax xaal dane ma borom liggéey bi moo ma ko woon jeexal ne ma sa liggéey bépp bàyyi ko te jëme ko ci waajo te ñu bari seetluñ ko keroog bi mu tajee fi xewee ko amul dégg da nga dégg ne li mu wax leer na ndax dane maa ngi sant yàlla bi nga xamee ne ndigal li agsi na ci man maa am taw feex jot ci leen ko toom kenn du ko digal ko Sëriñ Tuubaa kon liggéey bi liggéeyu taw feex la te sëñ Abdou dafa waxoon ne mooy ci waxtaanu mujj woon
ci liggéey bi mu jowate nga xam jotu ko tam fa dem daa waxoon ne bëgg naa ko defaraat ci biir ci biti. wax ji yëpp nag ay sëñ Abdou Lahad nee na ay kii nee na gis nga wax ji yëpp ay joxe la rek ay defar joxe indi leen xaalis kese seen wax dinañ ko wax ba jeexal du yàlla moo ne la du yonente bi moo ne la du saxaaba yi moo ne la du aaya du xadis du tus lépp joxe rek la joxe kese nag amul dara moom loolay liggéeyam jàngul bas bu doon ubbi téere tey jàng na Laxdari xam nga Laxdari boo xam dafa siiw Sénégal bas bu nu koo jàngale bas Abdou Khadre Laxdari booy téere bu gën a gàtt Sénégal gën a siiw bas bu nu koo jàngale bas bu nu jàngale Risaala Ibnu Abi Zayd al-Qayrawani wallahi mënu koo jàngale parce que xamu ko parce que loolu du métier loolu jàng ko jàngaluñ leen tooguñu ñu jël seen téere dem ñuy jàng xam-xam ñu leen di jàngal loolu xamuñu ko dañoo xëy gaay yi dugal ñu ne yéen voilà da ngeen di nekk yéen da ngeen di juddu di dund ba màgg di dund ci deretu sénégalais ci alalu sénégalais yi loolu lañ leen gëm loolu lay def nii moom it bu toogee day fexe moom di dund ba di réserver ay doom yi di ñëw noonu la fa demee léegi ngeen dëkk ci lii léegi ñii ñu ne ñoom ñoo leen war a yóbbu ci yàlla ñoom ñoo leen war a sauver yeen sénégalais yi ñoom seeni maam keroog yomal kaam ñoo war a def intervention quoi seen diggante ak yàlla pour yéen ñu dugal leen xaw ma aljanna yàlla jubal. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ci pàgguteef Serigne Touba la bokk waaye itam ci jëfi ndigalu Serigne Touba la. daana wax ne suuf Touba day ramu nit nee na li ma mën ci ko faatu bu ma ko ci defu tam suuf Touba mën na ko def kon ku fi dëkk te sax fi neew ne seen àjjana ajuma ko seenu jàmm yàlla seen teraanga ajuma ko ci seen déglu leen plus grande arnaque déglu leen arnaque bu gën a mag ci Bass Abdou Khadre arnaque bu gën a mag ci dundam déglu leen ko mooy bii mbokk yi déglu leen ma wax ji rek déglu leen ma lii dafa am bu njëkk bi nee na leen yéen ñoom ñu ngi ciy werante am na xilaaf de am na ko yoon wi de dégguma ma ne wax ji am na ku ko weddi ci yoon wi de am na ku ko weddi ci yoon bi waaw ok fonkal ci ñoom kay dem leen yaa ngi vidéo nga ko ñu xool Boy Bass lu mu wax ak keneen ki lu mu wax ndax ñoom seen wax ok Iran ok léegi xoolal déglu leen arnaque bi xam nga sànq nee na leen sëñ Tuubaa moo ne bépp taalibe bu dul jox adiya kooku sànni ko xam nga sànq moo ko wax mu leer nee na taalibe ñaar la buy joxe adiya ak dul joxe ku dul joxe nee na teg ko fële kooku fubal ko nga jël koy joxe léegi déglu leen arnaque bu gën a mag bi nga xam ne Bass Abdou Khadre def na ko déglu leen nee na li ma mën ci ku faatu bu ma ko ci defu tam suuf Touba mën na ko def kon ku fi dëkk te sax fi neew ne seen àjjana ajuma ko seenu jàmm yàlla gu néew seen teraanga ajuma ko ci seen sakku wërsëg bu bari te ñi fi dëkk ñëpp xam nañ ne loolu Sëriñ Tuubaa faggu na ko ndax am nañ yaqiin ci ne ku fi dëkk boo liggéey da nga tàbbi àjjana waaye ñi fi dund itam kenn ku ci ne xam nga ne sa teraanga Sëriñ Tuubaa la ko yor la. ngeen wax charul baliya maa yudxik yéen lii yow taalibe murid bi yow lii naka lañ la koy waxee yow lii naka la Bass jàkkaarloo di la ko wax yow amoo sentiro benn yabeel quoi yow maanaam Bass naka lay waxee lii yow sentiro nit ku la yab muy wax ak yow nee na daal Serigne Touba nee na moom la mu mun ci ku faatu nee na moom Serigne Touba la mu mun ci ku faatu tamit bu ko deful te loolu moo njëkk a nekk ay nar Serigne Touba munul tus ci ku faatu munu ci dara munu ci xaala wala kasira munu ci aani bee ku faatu Serigne Touba munu ci yow puudar yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a bakkan munulul beneen bakkan dara nit munulul nit dara Bass lu leen di gëmloo naan maamam dafa mun dara ci ku faatu waxul dëgg maamam munul tuus ci ku faatu aani bee maamam munul ci boppam bay munal ku faatu maamam su mënoon dara du faatu maamam daa faatu ñu suul ko dañ ko suul maamam dañ ko sang xam nga sang mooy munul dara dafa ne nii
xam nga bu lay sang mooy mënoo dara képp koo xam ne yow nit man su ma mënoon dara di nooy naa xool nit di ma simee ko di ma sang kan si ñun moo xalaat nit téere di la sang simile di la sang loolu daa fekk da ngaa dee daa fekk mënoo dara Sëñ Tuubaa dañ ko sang seen mag ñi wax nañ ba wax kan moo ko sang paa ba ko sang waa ka lay sang yow da lay sang ak yére wala waa kooku ñu sang ci anam boobu mu ne la kooku noonu moom mën na dara ci keneen ku faatu moom ñu téye ko suul ko mënul sax suul boppam pour te dire que sëriñ bi mënul dugal boppam ci pax bi dañ ko jàpp dañ ko takk denc ko foo xam ne du yàqu amaana glace lañ ci def wala leneen seen jamono lu xew ba nga xam ne du yàqu muur ko juróom-ñaari perkaal takk mënulul boppam dara lépp day xaar nit ñi defal ko dañ koo sang dafa xaar ñu sang ko parce que mënul woon sang boppam dafa xaar ñu lëmas ko perkaal parce que mënul sax solal boppam ay yére mënul solal boppam ay perkaal mënul lëmas boppam ay perkaal dañoo jël ay nit ne ko lëmas leen ko ndax kii mënul dara bu yënguwul bañ ko lëmasee moom sëriñ bi mënul sax dugal boppam ci pax dañ ko jàppoo dugal ko ci pax mënul jël suuf si këpp ci kawam dañoo jël suuf këpp ci kawam yoo nga ne sëriñ boobu am na lu moom mun na dara ci ku faatu mais ay kàcc la léegi waxam bii nii déglul si seen biir am ku ko daj koo xam ne waxkat la ci ñoom ku fi dëkk te sax fi neew ne seen àjjana ajuma ko seenu jàmm yàlla gu néew seen teraay nga ajuma ko ci seen sakku wërsëg bu bari te ñi fi dëkk ñëpp xam ne ne loolu Sëñ Tuubaa fa gunne na ko ndax am na njaqin ci ne ku fi boo liggéey da nga tàbbi àjjana waaye ñi fi dund itam kenn ku ci ne xam nga ne sa teraanga Sëñ Tuubaa la ko yor kon dara waruñu lu may jël suñ lépp. naa ci ñëwaat dama jaawale vidéo bi mais wax jaa ngi nii am na kenn ku tudd ngiraan ci ñoom di weddi wax ji mais continuer après naa ñëwaat ci wax ji waa ji di ko weddi ci même wax ji nii mu wax nii continuer. ok waral ma ko jazakallah xeer axi barakallahu fiik léegi nee na léegi sëñ bi comme que mënul dara ci faar sax waaye nee na suufu Tuubaa léegi suufu Tuubaa sëñ bi moo jox ndigal suufu Tuubaa sëñ Tuubaa nee na moo jox ndigal suufu Tuubaa suuf quoi suufu Tuubaa bi nga xam ne moog suufu Grand Médine nag moog suufu Caaroy ak moog suufu Benn Baraak moog suufu Fuuta moog suufu Casamance yam amul benn différence suuf la amul benn ngëneel suufu Tuubaa au contraire dafa tàng sax jër ndox ma naqari au contraire waaye bas moom nee na suuf sa moom nee na suufu Tuubaa yow bu ñu la fa suulee yow da lay ramb ba pare lu gën a garaaw bas mu ngi lay découragé loo ci jaamu yàlla nee na Sëñ Tuubaa nee na sax aljanna wékkuma ko ci jaamu yàlla ñu bari la hawla wala quwwata illa billah xoolal ma kàcc yu rëy yi lii moom moo ko kàccal sëriñ bi ma loolu laa gëm moo ko kàccal sëriñ bi moom bas yow yàlla mu ne wasaabiqu da ngeen jëkkante ci def lu baax bu ko defee wa jannatin arduha samawati wal ard aljanna yoo xamante ni yaatuwaay ba guddaay ba toll na ni asamaan ak suuf yàlla ci ñaata alquran la yàlla di wax ci alquran wa abudullah na ngeen jaamu yàlla ani abudun na ngeen ma jaamu di xiir nit ñi ci jaamu yàlla borom bi subhanahu wa taala bas ñëw ne la déedéet yow Sëñ Tuubaa nee na sa àjjana wékk ko si jaamu yàlla maanaam yow da nga dee ñu indi la suufu Tuubaa maanaam yow melal na la neex mais nañ leen a coppet rek yow nekkal Dakar di naan sàngara di bokkaale di njaaloo di dem boîte di dem soirée di ngem di bëre di fecc di jaxasoog jigéen ñi di xbet dafa la neex waaye boo dee nañ la yëkkati rek indi la suufu Tuubaa rek nee na bu ñu la fa suulee rek après yow nga dem faj. gis naa ko mën naa ko teg. ku fi boo liggéey da nga tàbbi àjjana waaye ñi fi dund itam kenn ku ci ne xam nga ne sa teraanga Sëñ Tuubaa la ko yor la. ñu koy ràbb mu niru dëgg ñu teg ko ci yoon wi te fekk mooy sunu àjjana sëñ bi aju ko ci sunu jaamu yàlla sunu teraanga sëñ bi aju ko ci sunu liggéey yooyu yëpp du waxi Sëñ Tuubaa waaye sunu xel a rëy jub léeg-léeg ñu ràbb dara askanel ko sëñ bi boo demoon xel mu gàtt mu jàngul da nga naan kii wax na dëgg te fekk waxul dëgg
ñeew ñoom la de seen biir la de tontu na ko radd na ko radd moom la radd seen biir la radd na ko waaw non foo dem dina am ñu dëgg dina am ñu ragal lu wax ji man ba ma déggoo ma ne la sànq avant may dégg kii ma ne la góoma ne sax lii sëñ Tuubaa ko wax moom moo ko créé parce que ñoom pour ñu mën a parce que ñoom lii la ñu mën a def pour am xaalis léegi bu fekkee suufu Tuubaa boo dee dañ lay suul arnaque bi xam nga lan la léegi yow bu ñu waree suul nit waa nga foog dañuy ñëw ak loxoy neen léegi bas bu ne suufu Tuubaa day romb kadee yëkkati leen ko ñëw suuba léegi kadee ñu war ko suul Tuubaa léegi kooku day duggaale ak loxoy neen léegi kañ war a suul Tuubaa ñaata ñooy tukki dem Tuubaa lu mu bon 200 personnes au moins wala 100 personnes mun nañ tukki dem Tuubaa ngir fekkee rob ba waaye léegi 100 personnes yooyu di ñëw Tuubaa nga foog dañuy ñëw loxoy neen 100 personnes yooyu am na ci milliardaire buy ñëw au moins dina indaale benn 10 millions am na ci millionnaire au moins buy ñëw dina indaale benn 5 millions am na ci benn fala boo xam ne au moins bu ñëw indaale 100,000 ñooy ñëw au moins balaa ñuy ñibbi dañ fee wàcc dara lii mooy arnaque. nga am foofu place c'est pas gratuit de da ngay fay de. da ngay fay bàmmeel booy fay. da ngay fay. da ngay fay parce que gëm nañu ne suuf parce que dafa am benn article bu ma mës a publier temps yi fan yi laa ko publier. nee nañ dans les années 2000. par jour amoon na au moins 100 personnes yu ñu fa doon suul. par an 27,000 personnes ci presque 1 kilomètre carré léegi ñu ne léegi képp ku ñu fa suul day dugg àjjana moo tax Covid bi bu mu ñëwee embouteillage moo fa amoon parce que nit ñi dañ doon bëgg nit ñi ñëw suul parce que chaque suul gars yi dañ doon encaisser benn au moins 10,000 business la quoi. business la. voilà gis ngeen business religieux bi. dama ne la bas la mu wax du dëgg suufu Tuubaa amul benn ngëneel wallahi wa rabbil kaaba suufu Tuubaa amul benn ngëneel buñ la fa suulee boo doon def lu baax boo dewee yàlla dugg ajo boo def lu bon buñ la fa suulee boo dewee yàlla rëq say ndigg moom bas ci boppam bu deewee ci lii bu deewee yàlla rëq ay ndigg nañ ko suul sax fa gën a jege dañ ko suul ca peggu jumaa ja amul benn njëriñ amul benn sens bas yow deewal ñu suula ca pegg nga lii nga nekkee ko ñu suula ca pegg jumaa ji boo deewee yàlla duma la ko waxul dëgg ay nar la day nar waxul dëgg de waaw ku ci toog nag ci yenn pays di dof-doflu di yàccaaral naan du ma jaamu yàlla di bokkaale yàlla di naan sàngara def lu bon naan su ma paree jëlee ma ngeen yóbbu ma Tuubaa yaakaar da ngay mucc wallahi door ma sa loxo ci ëkk day nar lu wax ni du dëgg ay tappale kese la waxul benn dëgg maamam mënul ràmbu kenn maamam mënul sauver kenn maamam mënul sauver boppam bay sauver kenn suufu Tuubaa bi moog suufu xaar yàlla ak moog suufu Italie gii ñoo yem amul benn différence ñoo yem day nar da leen di arnaque waaw lumière. salaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah. ah Alpha yow. li ngay wax li ngay wax waaw ah. waaw maa lay dégg. loo bëgg ma defal la ko. waxal. waaw li ngay wax ni ci sëñ bi moom. yaa ngi koy xoolal. sëñ Bass Abdou Khadre waxam laa teg de. mais est-ce que yow ku la jugé tamit ci yow ci say jëf. non du jëfam de ngay waxam xool laa jugé mooy jëfam. ma ne yow ku la jugé ci say wax tamit. léegi Bass dafa ne ku ñu suul seen Tuubaa dee na seen jaamu yàlla seen dugg àjjana du jaamu yàlla yu bëri dañ la suul Tuubaa loolu waxaatal dégguma woon li nga wax ne. nee na moom sa jaamu yàlla bu bëri nee na sëñ bi nee na sa jaamu yàlla jarul muy bëri yow nañ la suul Tuubaa rek ku ñu suul Tuubaa da ngay dugg àjjana. xam nga Alpha Ba lan nga war a xam yow sa jëmmi boobu waaw du ma wax di insulté de pour ngeen bañ maa muté wala ngeen bañ maa tëj. loolu moom yaay tànn bu la neex rek loolu moom. yaay tànn yow lu la neex. non waxuma ak yow saay waxuma ak yow. ma ne la ñun ngay waxal su la neexee. saa su la neexee waa déglu voilà déglu yow yaa am pour déglu.
mais dëgg fa yàlla oui ma ñun topp comme yow bu topp comme yow bu topp la wàccewul woon da ngay saaga comme yow bu la non wàccewul non woon da mukk ngay ci saaga àdduna duma saaga da ngay déedéet bañ duma a la wàccee saaga war a saaga woon non non duma saaga ok duma saaga duma saaga waa léegi laaj bi mooy waa xaaral rek waa léegi bàyyi ma tontu la non non tontu ma ci laaj bi bas nee na Sëñ Tuubaa nee na sa dugg àjjana yëpp ko si jaamu yàlla nañ la suul Tuubaa loolu léegi mën naa la tontu tontu ma ci loolu waaw gis nga ñun sëñ bi ni mu ñu doyee Sëñ Tuubaa ni mu ñu doyee wallahi lazim li may wax ni man waxuma la ci doy de suufu Tuubaa nee na defal la la laaj ñu la loolu de wax ji nii mu wax nii loolu lañ la laaj ma tënkal la wax ji ñun suufu Tuubaa moo nu gënal bépp suuf de man waxuma loolu de waxuma moo la gënal bépp suuf ndax suufu Tuubaa yow bu jaamu yàlla bu ñu la fa suulee rek non loolu waxi boppam la waxi boppam comme baax waaw kay maa ngi lay jaajëfal waaw jaajëf waay sëñ bi yow jàmbaar nga bul yàq sa wax bul yàq sa wax am na benn sànq xam nga yéen a ngi wax yaa ngi wax benn di insister ci wàllu business bi ñu teg ngir dundee ko mus nañ fi yëkkati ci benn wax ci wàllu xelkom ci wàllu suuf xam nga sànq yaa ngi wax ay 9 hectares mais xelkom rek UCAD est-ce que Sénégal UCAD gis ngeen nu mu toll université Cheikh Anta Diop gis ngeen nu mu toll si man seetlu naa ko xam ngeen ñaata hectares la à peu près 100 hectares la à peu près 100 hectares la léegi ñu jël 50 presque 50 000 hectares waxuma la 50 hectares de 50 000 hectares jox ko ab kuréel c'est-à-dire 50 000 waxuma la 300 waxuma la 3000 de waxuma la 5000 de xelkom plus de 50 000 hectares la te loolu bañ leen koy jox ci projet la agro business si bi yow mi ñeme vidéo yu mel noonu sujet boobu jox naa la nga xóotal ko c'est-à-dire 50 000 hectares lañ leen jox te état bi ba mu leen koy jox daf leen ko joxoon pour un projet agro business c'est-à-dire te déjà xelkom nekkul sax ci région de Diourbel maanaam région de Kaolack la nekk Kaffrine la nekk xelkom ñu Kaffrine la nekk Kaffrine la nekk loolu xaw ma ko léegi ñu jox leen ko pour ñu mën a ñooñu dëkk foofu mën a am wàll ci suuf si ak ñi ñu fa fekkoon pël yi ñu fa fekkoon c'est-à-dire comme ko xelkom dafa am benn fenn foo xam ne suuf si dafa xaw a kekke foo xam ne su wàccee day xaw a mel ni day ñeme ndox ñu ne pël yi nañ dem dëkk foofu seen mala yi li ñuy nefere day xaw a dundal suuf si ñu mën fa béy lii di maraîcher maanaam lu jëm ci légume ak genre yu mel noonu gars yi ñëw dégager leen ñoom ñëpp récupérer ko gis nga pour ngeen am preuve bi ne xelkom moom moo suqali yoonu murit ñu mën a engager ay projet seeni bopp te soxlawuñ leen ay état parce que màggal geeg addiye yeeg genre yu mel noonu loolu enrichiru leen de xelkom moo enrichir yoonu murit pour la preuve ku mu neex na dem taper le quotidien journal Le Quotidien Yaxam Mbay bi ngeen di dégg moom moo def article bi Yaxam Mbay moo ko doon def di restituer lan la sëñ Saliou ba sëñ Saliou génnee àdduna en 2008 lan la ñuy def ci yoonu murit gis nga avant xelkom yoonu murit maanaam financement am motul woon 10 millions su bëree ba bëri ay 5 10 15 millions mais après xelkom ay milliards lañ doon dugal di fay di dugal pour li ñu njëkk a def moom mooy dañoo li ñu njëkk a def ba xelkom commencé joxe li ñu njëkk a def mooy dañoo rénover bàmmeelu sëñ bi parce que loolu mooy fonds de commerce pour gars yi gën a mën a ñëw gën a yéemu commencé nag defaraat sonorisation bi yokk karo yeeg genre yu mel noonu pour gën a
éblouir nit ñi quoi nit ñi mën a ñëw gis ay affaires yi tàkk di briller dem ci kiiwu sëñ bi commencé ay milliards ay 200 millions 300 millions dugg ci ay milliards sëñ Saliou ba muy génn àdduna bàyyi na fi près de 9 milliards article bi il est disponible c'est un article du quotidien signé Yaxam Mbaye en 2008 document bi c'est moom moo bind article bi parce que dañu def conférence de presse doomu sëñ Saliou bi di expliquer lan la sëriñ lan la waajuram def mais avant Xelcom ak après Xelcom ñoom li ñu mën a récupérer te loolu 50 000 hectares ñu jël leen jox leen ko ngir ngeen suqali ñooñu ngeen bokkal mais léegi pour ñu mën a am ñiy liggéey gratuitement dañoo woote ne ñëw leen li ñuy def sam pap li mu doon def ci mag ñi indi leen xale yi ma def ko ci ñoom xale amul lu mu soxla lu bëri xale na am fu muy foo amul ay revendication moo tax ñu bëri ci xale yooyu suñu màggee dañuy fipp génn booy suñu xëyee jàpp ci liggéey bi gars yi signé ay contrat ak ay BP ay Elf ay Sonacos ay Sococim ainsi de suite pour mën a maanaam business la quoi business la boo xam ne Sénégal yi ñoom ñoo koy liggéey gratuitement te loolu tàmbalewul léegi même jamono yi 1926 ak genre mel noonu gars yi loolu lañ doon dundee am na benn ma daanelee ci loolu jamono yi sëñ bi ay sàcc ñëw nañu sàcc biir kër sëñ bi 5 millions jamono jooju 5 millions jàppal ne 5 millions jamono jooju 1 euro maanaam jàppal ne 5 millions d'euros la. 5 millions d'euros oh loolu xaalis la si. xaalis la loolu à peu près ay 5 millions d'euros jamono jooju ñu ñëwee sàcc 5 millions yi ci kër sëñ bi jamono jooju sëñ bi joxe na 500 000 pour jox ko tubaab bi. ça veut dire que te loolu yëpp ñu ngi ko amee ci. voilà ñu ngi ko amee ci tubaab yi ñu ngi ko amee ci tubaab yi dañu xamoon ne taalibe yi dañuy liggéey gratuitement donc tubaab bi da doon jël suuf su gën a baax jox leen ko léegi ñoom aussi ba léegi ci loolu la ñuy dund moo tax nga yaa ngi naan ñoom soxlawuñu liggéey ma ne la ñii 20 générations 100 générations soxlawuñu liggéey soxlawuñu liggéey. maanaam xoolal rek ci wàllu suuf Xelcom 57 000 hectares lañ leen jox Touba 400 hectares la ñu amoon au début ñu ngi entre 12 000 ba 30 000 hectares te loolu lu leen permettre ñu jógee de 400 à 12 000 kan moo leen ko yombalal am Sénégal président taalibi te xam ngeen président taalibi boobu kan la. waaw Wade la. yombalal leen lépp nag. voilà donc du coup ñoom li ñu yor ci suuf Dakar li ñu fa yor mooy dèjà rek Masaalikul Jinaan suuf soosu dèjà coow la. Xelcom coow loolu kenn du ko nettali Sénégalais yi ñoom ak pël yi ñu fa fekkoon parce que Xelcom bokkul ci Touba jegewul Touba Xelcom Kaffrine la nekk. ñu fekk fa ay nit ne leen da ngeen war a bokk ak ñii. suuf si ñu ñëw gan si suuf si. mooy damaa jàpp ne Xelcom côté Diourbel la nekk. Kaffrine la nekk. voilà ay barakallahu fikum. mais Amel bii war nga ko dolli ci dossier yi quoi ci livre yi. macha allah am na solo axi am na solo trop. xam naa ne moom il faut dama doon woon baal nga doon wax bee passé ba nga fi gëjee. loolu xam naa fàtte nga ko dama ne woon chaque daaj ji foo ñu am benn 30 minutes archive à chaque samedi ñu am benn 30 minutes archive quoi loolu da ciy am solo quoi. incha allah mois de juin bi nii ñëwaat na. incha xam naa fii pas samedi yi di ñëw incha allah nañ xool luñ ko organiser. voilà ñu xool benn. en tout cas gars yi dañu la gars yi ñeme nañ sëñ bi de sàcc xaalisu sëñ bi nag. gars yi moom man de 5 millions. ci xaalisu sëñ bi. mais ay dil la rek ay dil la yow dañoo xam dil bi. mais ñi ko sàcc nag du ñu ay excès gars yi ba ñu defee enquête gis ne ñi ko sàcc ci biir kër gi lañ bokk. gars yi nëppal affaire bi moo tax dégg nga fi waa ji naan sëñ bi dafa seexaloon ay sàcc. wax ji nag mu ngi foofu parce que ñi sàcc kër sëñ bi lañ sàcc mais am naa dañoo seexal ay sàcc ne déedéet. kër sëñ bi dañ fa sàcc 5 millions. 5 millions lañ sàcc biir kër sëñ bi.
mais ana baatinu sëñ bi ah allamani kaana qabla al xalqi moom xaw ma fan la ko jaar. moo taxit gis nga ku mel ni Aïda Diallo ak a yeew ak a muus moom bàyyiwu leen ak game bi mukk bàyyiwu leen ak affaire bi ak dóor bi Aïda Diallo dafa toog jàng situation bi ànd ak Cheikh Béthio mu nekk ku muus jigéen bu muus quoi mu jàng terrain bi jàng situation bi xam dóor yi xam faay yi mu ne la mais attends lii dafa yomb gars yi duñu ma gën a yeew c'est que boo gisee Aïda Diallo mënu luñ ko dara Aïda Diallo dafa xam business bi xam deal bi mu ne comme que noonu la demee affaire bi ay deal la rek ku nekk day ñëw rek woote woo ok Aïda Diallo fexe ba seen Cheikh Béthio ne ko maay sëñ Saliou yow yaay man maay yow maanaam fa xam nga daal fan la jaar xam nga rek jigéen yoo bëri seen fenn xam nga fan la jaar jëkkër ji ba jëkkër ji wax loolu ne ko maay yow voilà sëñ Touba nee na ma mooy sëñ Saliou mooy sëñ Touba sëñ Touba nee na ma sëñ Saliou nee na ma maay yow yaay man Aïda mooy man Aïda wax boobu la jël xoolal affaire bi tas ñëpp gis ko cantaako ni gis ne Aïda maay Aïda jeex na fa la jàpp nag lonku fa te di dund ko ñëpp nag voilà bokk ci business bi par force parce que affaire bi dil la rek xam nañu lii du diine amu fi dara amu fi ay dil rek am voilà mooy mu toog xeesal teg ay greffage am ne sëriñ la mu jul fenn nag muy lekk comme ñëpp. te jàppal ne lu tax mënaluñ ko dara am na lu mu yor de. non si bañ am na lu mu yor ci gars yi de. bañ du ma ne yorul ay kii de du ma tudd ay tur mais am na lu mu yor de. ndax gars yi ñëwuñ ko tëbal ne gars yi dem leen donc ko fay def affaire yi seen affaire doole yooyu noonu. nañ ko jéem. en tout cas ci jigéen fit bu mu am. wax na daal ci jigéen fit bu mu am na lu mu téye jigéen moom yenn fit yi bu ko amee rek yenn fit yi dem sax ba di def face à face ak xalif bi wax mu ne defuma kooku am na ci lu mu téye am na lu mu téye loo xam ne gars yi dafa ñu gën a jàppale gisoo gars yi ñenn ñi ñu ko mos a tudd. ay xanaa gisoo ñi ko wër jéeg yi ko wër xanaa gisoo leen. si gis nga sa copain Assane wax na fi benn wax nee na lu tax gars yi ñemewuñ ko gis nga ñooñu nee na gars yooyu wër ko suñu waxee gars yi ne nemm ñu ci nekk dafa ñooñu wër ko dañoo wéet ak ñooñu fenn ba yor ay mbir seen kaw moo tax kenn du ñemee génn di dal ci kawam ba yegg fenn fi. ay en tout cas bu ñu doxal de ma ne ko bu ñu doxal de kenn du mënul ci moom salaamaaleykum te gars yi du ñu wax ci moom ok léegi maam Cheikh bisimilah maam